West Africa. SN Production. dara waaw Ndeye Coumba dama koo gisal benn waay Cisco waaju baax am xaalis bëri yërmande waaju bëgg yàlla da ngay mbaraan léegi non billahi xaalis bi jungalu ma mais yàlla bi waa ji bëgg la te Ndeye Coumba fan yi tànk yi mu jugal baaxul gone googu muy àndal baaxul lu ne laay dégg ci Ndeye Coumba day taxawaaloo fii la fanaan nag Ndeye Coumba soirée bu ma dem fekk ko et ça me fait très mal loolu man mii sax maal na ma ni mu la maalee noonu la ma maalee léegi nag bëgg mu bien moo tax ma indi kale bëgg nga fexe Cisco Ndeye Coumba jàppante ko parce que ko ku am diine la ku am yar la am teggin am xaalis ba pare tabe billahi bu lay nuyu doo la wax salaamaaleykum faatee lay tari ci loxo bi jox la ko. mais waa ji moom nga ni am na yërmande. bëri na ko. man loolu moo ma gën a intéressé parce que sama rakk ji dama ko bëgg donc su amee nit ku responsable am yërmande parce que déjà man booy bi muy fréquenté c'est-à-dire man je peux pas supporter c'est-à-dire phénomène boobu. nii laa ko waxee ba ma génne ci mbir mi jox damaa ne billahi mag ji yëg ko ndax mag ji bu ko yëgoon ba dóor ko article 13 du duggati ci biir kër gi. yow xam nga ma nag. léegi nag faaw nga jàppale ma ci. d'accord ndax yow yaay mag yaay taaw kon yaay bàyyi booy bi yaay ndeyam. bu fii sa bàyyi nekkatul sa ndey nekkul fi yaay doon bàyyam doon ndeyam. bàyyil wax ñu négatif yow loo wax dugal ci ay ndey nekk fekk yooyu yëpp si dugg d'accord projet bi mooy Ndeye Coumba mën naa ko convaincre. waaw pour que yow nga may ko waa ji nga xam ne ni il est responsable. pour ñu may ko ñu am na diine del wax ñu. xam nga sa papa xel bi fu ma xaw a ñaaw. d'accord ñu may ko. d'accord léegi loolu c'est validé. c'est correct. baax na léegi yow man dama laa bëgg a présenter waa ji. pour lan nga gisante non indi ko rek naturellement mu ñëw kër gi direct man li may liggéey bi ma war def naa ko def en amont. wóolu naa la. cey Cisco. on s'est compris. on s'est très bien compris. dama war nag donc. baax baax. maa ngi dégg moom nag loo moom dund ngee article. imbécile bi atal naa fekk yaa am toog article. jigéen ñi moom duñu la mus sa yërëm moom boo tëddoon ci lalu sukuraat di sukuraat sax dañ la fa fekk ne la pëk ni la jox ma dépense moom xam nga kañ lay wàcc nit ñi. Diouf ñoo ko bàyyi Samba Ndiaye ande borom jaami buur siin ku ma Ndofène Diouf mooy sa maam borom siin ak Saalum xam nga ni nii rek nga mën a mel Diouf xam naa ni doo ma ne toogal ndax circonstance yi ñu tàggale ko keroog Diouf tojal sa xol bi dama militaire maa ngi fi yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm alhamdulilah. xam nga ni lu nekk ci man rek yaa ko def. waaw ma ne. dafa am lu nekk ci yow te defuma ko ci yow nag. ban la ñaar yi la man damaa yaakaar da nga am problème mu communication wala problème mu coordination donc ko am. foo ko teg. keroog bi ñuy tàqali ko lu ma la wax et pourtant man compliqué wu ma saxaruma mais dama bëgg lépp tegu ci yoon c'est-à-dire yow boo solo boo taxaw rek ku la xool da lay estimé mais des fois boo doxalee rek génn contre temps. mais xam nga la mooy problème bi Diouf. mooy man du ma ñëw ci neen. oh là là keroog circonstance yi ma ñëwee. dama ne leen keroog boo ñëw del yëglu. wooteel. waaw léegi nag da ngaa war a bàyyi xam man lu moo indi ba noppi. waaw xam nga li nga indi. waaw boo indee dara ñëw fekk wu fi nooy def. moo tax man la wooteel. xaalis laa doon wax léegi bàyyi ma doo toog xam naa sa diggante xaalis xam naa sa diggante xaalis. léegi waaw naka affaire mais keroog li nga ma def metti na ma. mais sañ naa la koo def. mais waruma fausse mais nag. dama la teg ci yoon nag. waaw mais moo tax gëstu naa gis nga fi ma dugg see. waaw gis naa Diouf ko waaye sàmm yàlla borom jaam. waaw Ndioufène xare ba ca cuur. wuy sama ndey. wallaay ndeysaan sama moom siin ak Saalum. loolu kenn werante wu ko. xam nga ñor yàgg naag caaya. wallaay ndeysaan. sama yaa gore. laay léegi nag li gën a yokk tax sama ñëw. waaw Ndeye Coumba. waaw sa doom. waaw xam nga olof day faral di wax naan balaa ngay dàq. boo ko mënee gàttal. heure bi waaw xam naa ni su ma yàggee rek di nga mën a guddal la. nga waroo fee ndoo wax amul problème heure bi ba léegi amul problème. allez-y Ndeye Coumba plus vite. Ndeye Coumba olof nee na booy dàq kéwal mu jëm ci àll. waaw nga dàq ko mu ñëw ci kër. dëgg la te daanaka damaa gis kéwal gu mat kéwal. yow mi waaw Diouf maa gis góor gu am xaalis. bëgg yàlla. am fulla ak fayda ci boppam. Diouf góor gi bu lay nuyu loo wax salaamaaleykum xoolal faatee lay tifti ci loxo jox la ko ndax bëgg gi mu bëgg yàlla am xaalisam weesuwul Diouf boo daje woon ak moom ci buntu kër gi nii bu la nuyoo nii mën nga aj màq. gis nga de ba lépp jàmm
nice ah. cool waaw. ok boy ma bëgg nga wax ak man quoi. lala mbaa nga jàmm tey jii ni ma ñëwee rek xam ni tey man ak yow nii la. ah voilà loolu ma fi ànd nag jàmm ak salaam la. xam nga keroog dama toog rek toog paa bi ñëw papay Ndey Kumba n'est-ce pas xam nga ko Ndey Kumba daa ñëwoon fii man la fekk nag mais tuddul sama tur tuddul turu mu xaar Enza la wax. man waaw ne yaay jéem a iri doomam affaire nag jaaxal ma trop te xam nga yow sama waay nga lu mu bon bon man ak yow nii la mais su ma xooloon si loolu affaire yëpp du ma la ko tegal mais xam nga gën a goreel rek comprendre nga paa bi nag papay Ndey Kumba ñëw na fi gaawal dama wóor. man la fi fekk ma toog mu ñëw tuddul sama tur tuddul turu mu xaar Enza la wax Enza ne yaay jéem a iri doomam ji Ndey Kumba xam nga ko bu baax xam nga ko du ma la doo fi nekk sax lii xam nga ko voilà moo tax nag may naa ñëw tegal la ko moo na bañ a fekk nag ndax xam nga affaire bi nu mu demee temps yi business yi comprendre nga mais yow sama danga sama waay nga woon daal ba tey loolu laa mën a wax dina wax nag nga def attention bu baax a baax a baax ndax paa bi nee na mi ngi sa kaw mi ngi lay rëbbee fu ne pour ma wax la ko mu leer comprendre nga loolu laa moo la waree tegal ndax yow mooy loolu bu ko defee damay ñëw jàll dem si bikin bi taxawal yow sama waay nga ndekete de waaw yow réel góor nga kontaan naa ci yow billaahi mais benn affaire rek laa lay wax nag li nga nekkee nii iri gi génn si da lay tëj rek amul benn njariñ. voilà déglu mais booy jàpp si rek mu xaa bu ko si tegal dara man affaire bi dinaa ko gérer ak yow ba lépp sotti mu xaa bu ko nanal dara defal loolu jàppale ma si rek. baax yow ñoo far maa ngi dem bikin ba ñëwaat yaa ma gën a xam. ci mec changel nag. moo ana waa ji mi ngi fi. mi ngi fi léegi nag daf maa woo ba mu ñëw mu ne ma sama booy man non man ndax yéen a ànd wala. non ànduñu man rek a ñëw xam nga première venue la. ñoon boo leen di présenté da ngay ànd ak ñoom moo ëpp doole. léegi nag li ma indi da daal ngay ànd ak ñoom boo leen defal présentation. waaw da ngay ànd ak ñoom loolu ëpp doole. ah doole googu la loolu gën mooy 100% mais li ngay def nii 35% rek nga joxe nii. présentation arrivée la gën a. looloo ma gënal. amul problème dama ci ñëw. looloo ma gënal léegi nag daf maa woo ba ma ñëw. mu ne ma damaa bëgg nga wutal ma jabar ndax mi ngi soog a ñëw Sénégal te xamu fi kenn ma ne ko nag attention am naa sama papa boo xamante ni li nekk ci man yëpp moo ko def ci man. dëgg la te am na doomam mi ngi ci kër ga te lii su ma ko ñëwee wax ko du ci teg baat. nekk bu ñëwee may ko jabar. bu ñëwee nga jox pour wax ji gàtt. nii laa ko gisee. parce que bu tax. waaw bu tax ma koy may jabar. dafa am yu ma bëgg ci góor. ay jikko ay comportement ay qualité te yi ma mel yëpp yii laa bëgg ci góor mooy fulla fayda personnalité mën a sañse bëri yërmande bëri xaalis. waxul ñëpp bëgg ñu am na nag lu ma booleeg yow. waaw xam naa su ma génnee dinaa la ko dugal ndax indaale wu ma ko ndax damaa war a ndogu ji fii kër Moussa Diop fii ci kaw tali bi. waaw moo ma invité tey. Moussa Diop man ci Moussa Diop men moom lay dégg te mu mën a social. waaw mu mën a joxe ndog mooy def social. këram laay ndogoo tey fa ngeen ndogoo foofu laa war a ndogoo tey. léegi nag daanaka boo mën ne ma may boo yow daal ñëwal ndogu li xar la ma rayal. xanaa kon organisation bi yëpp sa loxo la. lépp sama loxo la ko rek. lépp li gën a garaaw mooy ñaar fukki junni la ma jox paas ne ma jëlal nga ñëw ndogu si. ma ne ko balaa muy ñëw nag dinaa jaar kër Diouf ndax dafa am lu ma itti. ànd nga ko ñooy ànd. non non mënoo dem foofu sur mesure la booy ñëw faa nga woote ba pare. damaa dégg nga ne bi mu la woowee nee nga kër Diouf dama ko ne maa ngi jaar kër Diouf. mais néew ma ko Diouf day ñëwaale. est-ce que doo ko woo léegi ne ko maa ngi ñëw ànd ak Diouf maa Diouf ay ànd. sur mesure jox naa la ko sur mesure la xam nga réew mi dafa nekk ci jubal jubanti. waaw ni nga jubantee sa kër. waaw noonu la jubantee këram. sur mesure rek. sur mesure yow daal pass naa la affaire bi rek c'est yaa garaaw rek da nga foog ni mënu ma la jéem a gunge. bàyyi ba suba nga woote foofu 7 kilo mburu la. dañ koy dagg moom mu jël benn jabar ji man benn. xoolal temps bi ma la jox te déggoo ma. nga foog ni mënu ma la gunge. mënoo ma gunge. yow yaay jaam.